ko présenté kenn si àddina ndax bay def champion bu ne Balla Gaye moo fi jëlee ki nga xam ne mooy Balla bi numéro 2 daan fi Moustapha Gueye daan fi Tyson daan fi Yékini te jamono ni daan boobu xale la comme fi Siteu guddi fu mu toll nii dafa jël responsabilité am taxaw na ñii maa leen ëpp doole maa nga ne xel dama leen fiy jëlee Siteu def na fi ay progressement ci biir bëri bi fan yi ci ginnaaw bu defee Lac de Guiers numéro 2 bu defee Papa Sow bu defee ki nga xam ne mooy Mamadou Lo kon su bëggee daan ki nga xamante ni mooy Balla Gaye day jël ay responsabilité am taxaw dëggal boppam xamal ne ko maa ngi nekk xale may bëre ndax Balla boo ko may benn mu jël fukk te Balla nekk mbër mi jox cër Siteu su ko bëggee daan na taxaw dëggal boppam xeex ak moom bëri ak moom parce que xale la te am na doole mais lu ko mooy tuuti erreur yu muy def noonu ak bu koy bàyyi xel mën naa ñàkk sens ci Balla te nag Balla combat da ko préparé ndax soo xoolee yëpp communication bi Balla dafa mer lu ko Siteu wax lu ko Siteu nii te Balla ñoom dañoo mën làmb moo tax ma ne combat bii Siteu bu jëlu responsabilité am gëm boppam dëgg-dëgg taxaw liggéey ak xale ak ki nga xam ne mooy Balla gi ni mooy dee bëreeg moom ci biir bëre wala nga si mën a am lu ko bett. ci wàllum dëggal bopp ngay Siteu ba mu duggee li nga xam ne moom mooy cour des grands ba léegi amul benn mbër boo xam ne taxaw naa moom ci géew gi bu ñu nee arbitre ne prix rek boo xoolee en tant que moo nekk xale moo war a attaqué ji mooy moom la ñuy attaqué est-ce que bëri mu bëree ñi nga xam ne mooy la majeure partie ci ko muy ki nga xam ne mooy Modou Lô ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers est-ce que bu ko bëree ak Balla Gaye Siteu wartal bàyyi li nga xam ne war mu tekki ngembam. waaw non xam nga sax loolu kii la woon quoi programme la boo xamante ni xëy na ku mën nekk ay conseillers mais Siteu nekk na mbër bi nga xamante ni bu dëggalee boobu am ku mu daan si ñooñu ndax toll na foofu màgg na ci doole te am na bëre deuxième fois am na fit kon li problème bi xam ne loolu yooyu mu doon def contre Modou Lô ak contre Lac de Guiers xëy na boobu day doog a dugg si cour de grâce moo tax gars yi tegaloon ko stratégie mais combat bu yooyu ak combat bi du benn parce que Balla Gaye numéro 2 kenn du ko aneeral mu nga dox nag ay pion latéralement daw côté bi taxaw ci digg bi fixé comme ni ko Boy Niang jëloon responsabilité am daan ko sinon mooy heure bu ko defee rek Balla Gaye day dox ci kawam waaw boo matu lu mu andi tafaatin boo matu loolu la koy andi te Balla Gaye bu la xasee ba waaxu jeex na mais su dëggalee boppam taxaw latéralement dox mën nag ak stratégie ñu ànd mën na daan Balla Gaye numéro 2 jël bu rëy mais su mooy loolu tuuti di ko bàyyi xel wala mu am lenn lu muy ragal ci Balla Gaye numéro 2 boo matu mën naa ñàkk sens ci combat boobu. combat bi tey boo doon joxee li nga xam ne tey moom mooy ci lan lay jeexee ci xeex lay jeexee wala ci jàppante. mën naa jeexee ci xeex nag ndax dañuy xeex te Siteu na Balla Gaye def attention ci moom ndax mooy gauche bu garaaw boo xamante ni ñu bëri bàyyiwuñ ko xel waaw moo tax mën naa jeexee ci xeex waaye it mën naa jeexee ci bëri ndax ñaari bëri kat nañ ñaari xeex kat nañ. tey boo doon jox favori koy jox favori ci làmb ji. su ma doon jox favori ci làmb man Siteu laay jox moo gën a nekk xale Balla Gaye nag mu ëpp ay combat mu ëpp ay victoire mais favori xale nga koy jox te Siteu boo xoolee nga xam ne dafa progressé léegi màgg na ci kàttan gëm na boppam am na confiance bu taxawee dëggal boppam bëri lu mu bëri bu ma la bëri kii di Balla Gaye numéro 2 mun na ko daan jël bu rëy ndax bu fàtte ne Siteu champion séeréer la day contact ay séeréer yu am doole yu mën a bëre yu gëm seen bopp kon ñooñu booy contact ak ñoom Balla Gaye numéro 2 war laa mën a jaaxal ndax Siteu poids bu ne lay contactal te it dégg nga ne ñibbi na ci ay mbokkam di pare combat bi kon Siteu bu ñëwee dina andiwaat leneen loo xamante ni mën naa bett ñu bari waaw. tey boo dem yëpp Siteu en tant que mbër yàgg si arène bi trop def si ay ndam yi nga xam ne ak ay jéey yu nga xam ne jéggi na dayo tey loo koy wax tey si làmb jooju bu ñëwee contre Balla Gaye nan la war a bëree. waaw Siteu su ma ko àndoon contre Balla Gaye numéro 2 nag bu xasee ba génn këram ba dugg si stade bi dama naa ko nel tekk raam rek laal say bagage ndànk-ndànk bul daw di yuuxu bul daw di aw ne pression de la jàpp parce que làmb jooju nag bokk na làmb bu gën a mag si àddina ndax boo xoolee àddina yëpp moom la ñuy xaar moom la ñuy waxtaanee nit nag day dem ba ci jour làmb ji mu réer lu waral loolu mooy pression bi daw fi gaay yi yuuxu mu daw fi gaay yi nii loolu day tax nga manqué concentration mais dinaa na ko neel tekk laal li ngay laal takk li ngay takk di suivre sa adversaire bàyyi ba mu des ñaari combat nga def say échauffement xam ne tey bi si dee la ndax ndam laa jël si
ndax Balla Gaye numéro 2 bu daanee Siteu yaakaar naa mun na am yeneen ñaar combat bàyyi Siteu nag daan ko nag mu ëpp avantage ci moom ndax moo koy yóbbu fu mu war a egg combat bi war koo ñàkk combat bi final la ci moom daa mel ni nga nekk coupe du monde dem coupe du monde 4 fois jëloo ko kon 5e bu si ñëwee war nga koy jël te ñëpp a koy xaar ci combat bi ndax Balla Gaye moo naa koy ragal nga maa la ëpp fit maa la ëpp doole waaw Siteu ko ragal fan lay nekk ci nit kon jour boobu Siteu na ko wan ne ko ragaluma la taxaw jël ay responsable dem bëri Balla Gaye numéro 2 mën a koo daan ndax am na doole te am na bëri bi waaw. ñaar du ma génn ba léegi fi nga xam ne moom mooy jàmm gën parce que su ma nee Siteu sa xel day dem ci Liss Ndiago te Liss Ndiago Ada Fass taxaw na ci nga lama ju mu taxawee ba léegi ay coow rek la jot diggante jàmm gën ak Dakar tey ñaari xale yi di bëri tolloo doole nekk seen digg doole tey combat boobu tamit doo ñu defal analyse ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xam ne moom mooy Ada Ndakaaru. waaw ndeysaan Liss Ndiago nag ak ki nga xam ne mooy Ada Fass nekk ñaari xale yu xew ci jamono ñaari xale yoo xamante ni waxuma ne stade arène nationale waaye stade amitié sax mën nañ ko feesal lamb jooju fu waaye sànn mbaata mu takk ndax bëri public mu nekk ñaari xale yoo xamante ni xale yu mën a bëri lañ xale yoo xam ne kenn mën na leen a calculer ndax Luis saa boo ko calculer ci combat bi mu fëlli feneen tafa ki nga xamante ni nag mooy Ada Fass nekk mbër moo xamante ni waa Fass lañ ko bëgg ba combat moo la déggee gis nga bëri moom ca bëri moom ci force ak ci xam-xam ñëpp ne la déggee su këpp woon doole Ada Fass da koy daan kon combat boobu ñaari xale yoo xam ne ku jum daanu waaye nag Ada Fass da def ndànk Liss Ndiago kenn du ko dàq stratégie ngay mën a bëree moom waaye bis boo ko dàqi sëkkatal ko topp ko bu fittee góor droitam bi soo ma si suuf ko jëm maa la fen lii tey Ada Fass nag am na xeex am na bëre mais bu mu dàq Liss Ndiago mukk mu année 3 pas 4 pas mu topp ko waaw boobaa yuux mën a jub fu ñu ko fekkewul waaw mais bu dee eggale bu dee côté faveur nag Ada Fass nañ koy jox ndax moo gën a bëri combat mu ëpp ko ay victoire waaye nag loolu ci dara parce que Liss dafa pare combat bi Ada Fass pare combat bi te it seen doole ëppantewul noonu booy laajee sax am na ñoo xam ne ñaan Ada Fass mu ëpp doole mais ci kaw lan nu ñu ko xamee miskil nit mën na gën la miskile fekk du la ëpp force du la ëpp doole moo tax ma ni Ada Fass boo defoon ndànk mën na am lu ko bett waaye nag làmb jooju ku juum daanu ndax dañoo xaw a tolloo doole waaw. si diggante làmb ji nga xam ne aussi moom laa dem mu nekk Ada Ndakaaru ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago boo xoolee si poids Liss jënd fi poids bi nga xam ne gaaw na trop ni mu toll est-ce que loolu amul lenn loo xam ne dina ko indi gàllankoor si diggante ak Ada Fass. waaw mbër yàgg naa yokk poids xëy na lu tax mu poids boobu mu yokk ko pour ñëw bëri si xëy na maîtriser do parce que boo xoolee contre Lac Rose si la njëkkee yokk poids bi te boobu ñuy am na ci ndam kon loolu si dolliwaatee ñëwaat bëri mën na ci am ndam yokk poids boo entraînement bi normalee ak physique bi rek mu nga ciy génn lu gën a mën ci yokk poids nag nga jël poids boo xamante ni physique oo ko boobaa soo bëree 1 minute 2 minutes ba 5 minutes mën ngaa bàyyi mais gëm naa ne poids bi mën na ci bëri ba égal waaw loolu kenn si mën a condamné ay nit dañuy bàyyi ba làmb ji jeex nag ñu doog a xam yokk poids bi mu yokk poids baax na wala baaxul mais pour l'instant moom mënuñu see analyser leen loo xamante ni négatif lay doon. ñoom ñaar ñëpp jóge si victoire tey ku daan sa morom tey làmb fan la war a yóbbu. waaw ku daan sa moom du coup de grand ndax boobaa kenn dootu la bañati ndax ñaari xale yoo xam ne dañoo am public te làmb public la te dañoo saf làmb saf mbër. Ada Fass foo ko tuddee waa Ndakaaru jóg ak waa Sénégal Liss Ndiago foo ko tuddee ñëpp kontaan comme ñoom ñaar ku ci daa am nga 1100 dugg coup de grand. bés ñoom ama seen i mag ñi ak ñoom Fara Ndiago ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci donkaas yi guddiñ toy nii moo tax ma ne ñaari combat yi ñoom final la si ñoom ñaar ñëpp ku ci daan rek sa affaire mën na faa jaare tàkk ba faw waaw. ñaar tamit ñu ngi lay remercier ñu dugg ci làmb ji nga xam ne aussi moo ngi yëngal jamono Sénégal gi yëpp ñoo ngi koy waaj mu diggante Eumeu Sène ak Franc. waaw ci diggante Eumeu Sène ak Franc nag mu nekk combat bu rëy nekk combat bu yéeme ndax bu fàtte ne Eumeu Sène champion d'Afrique la Eumeu Sène am na fi ndombal tànk lu ne Eumeu Sène def na fi lu ne at nekk talaata nag dara jële fay fàtte Franc nekk mbër moo xamante ni xale la
def performance progrès si biir bëre dugg si biir séeréer si daan leen daanati leen dugg leen avec frappe koo wax mu ne la 30 secondes laa lay may te pourtant noonu lay demee waaye attention Franc day doog am combat nag temps yi si ginnaaw ba tey maa ngi koy wax mais kenn nangu maa digg mais Franc moo ngi doog am combat ndax Eumeu Sène nekk na mbër moo xam ne kenn du ko sànjaaf bakki Demba Ndiaye gis nga lu ko daal ci mbokki Sa Thiès ko ba mu koy waaxu gis nga lu mu ci jëlee te Sa Thiès bokk na ci mbër yi gën a am kattan ci xale yi Eumeu Sène boo ko bëggee daan da nga koy bàyyi làmb di nax ko mais saa boo ko sëkkatalee na ba xëy 30 secondes yooyu muy wax bis boo juumee ba jëm ko dal ci ko Eumeu Sène wallaahi moom lu ko bett Eumeu Sène pare na bu yàgg te Franc mu ëpp ko doole ci kaw gi te Eumeu Sène tànk kenn du ko laal te nag Franc da ko bañ a ñuuxu daw di xeexamu xeex yi basaar yooyu bis bu ko defee Eumeu Sène doo ko mu daanu. li nga wax ni aussi sama xel day nekk ci diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers sama xel tamit dem na si Eumeu Sène ak xam ne Bombardier kon tey Franc bu bëggee daan Eumeu Sène tey nan la war a def nan la war a comporter woo. na teey def ndànk liwatoo bàyyi ak làmb ji Eumeu Sène dafa joge ndax dégg sax maan Franc maa gën a joge maa gën a pànk bu boobaa nag Eumeu Sène mën na dem ba naaw ci biir bëre bi Franc bëre moom ci biir bëre ñu daanante mais waaxu yooyu muy wax ay 25 secondes ay 30 secondes Eumeu Sène bokk ci man Ouniang maay wax ak yow te billaahi wallaahi taala bu def loolu naka di nga may ay 30 secondes 25 secondes yooyu di yëg si kaw Eumeu Sène mën na tëdd suuf ndax Eumeu Sène fausse garde lay teg te Franc fausse garde lay teg ñoo bokk ni ñuy xeexee ba pare Eumeu Sène toujours bu loxo gauche bi jógee droite bi ñëw na ndax ba ki Demba Ndiaye gis ni mu waaxu Tapha Tine yàlla ak sutura mais këppoon na kon Franc na moytu droite Eumeu Sène waaw. tey question bu may tëjee mooy question roi des arènes ki nga xam ne moom mooy couronne bi di Modou Lo nit ñi naan na may chance ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès ñaa yoo nga nekk mbër bu mag tey Modou Lo est-ce que war na may chance ki nga xam ne tey moom mooy Sa Thiès. combat dafa ñor Modou Lo Sa Thiès la war a mën a bëri ak ñu toll nii ndax Sa Thiès bul fàtte na nag daf ñu fa lu ne Eumeu Sène da ko freiné woon rek te Eumeu Sène ku mu daan du gàcce Eumeu Sène daf na fa lu ne kuy daan Bombardier ñaari yoon daan Balla Gaye ñaari yoon bu la daanee loolu du gàcce waaye teewul nag Sa Thiès jël Zarko daan ko jële bu rëy ñaari tàkkusaan ci benn ngoon la ko daan ñaari jéer la ko daan ci benn tàkkusaan te da ko faxas xamal ne damaa juumal konte Eumeu Sène kon su jëlee Modou Lo jaadu na te combat bu àdduna yàgg na koo bëgg koo wax danaa Sa Thiès Modou Lo kon combat boobu ñor na waaw te gëm naa ne bu ñu bëree ku ne mën naa daan sa morom ndax Sa Thiès nag dafa yàgg ci rang bi boobu ba léegi moo ngi déglu nit ñi di xaar nekk xale bu am kilifa nekk xale bu am yar moo tax Sa Thiès Modou Lo bu ko joxee sens ñëpp ci kontaan musu wax bu ñaaw musu def bu ñaaw lu ñu combat bi passé lay def tuuti erreur te nit la mais Sa Thiès ku ko xam ne fair play ci moom la yem da ngay dégg ñu bëri ñaa Sa Thiès de bu Balla Gaye mel ni moom nga xamante ni ndax yaru du xuloo du xeex du werante waaw moo tax Sa Thiès su ko Mamadou Lo may kii chance jaadu na te combat boobu nag képp ko tëgg combat bu rëy tëgg combat bu neex ak Sëñ Touba. ñaa ban kàddu ngay tàggatoo. waa di tàggatoo nag di sant yàlla julli si yeneen bi di sant suma ñaani waajur di wax Sénégal yàlla fi yàlla def jàmm yokku ñu xéwal la fa ñu cat bu ci seytaane ba tax ne kontaan naa ci yow lool ndax chaque jour boo ma laajee rek saa bu vidéo bi demee day viral dañ ñëpp koy seetaan ndax lu may wax ci làmb dafa yaatu dafa nekk dëgg te dafa rëy di sant nag télévision bii nga xamante ni nag mooy xew ci jamono di la gërëm di la sant di wax yàlla na yàlla lafal cat mosul seytaane ndax wax dëgg yàlla saa ba ma laajee ba ma génn rek ku ko seetaan kontaan ndax la nga may laaj dafa laaju kon loolu la fi njaay naan jërëjëf sëy naa ko jokkoo njal loolu lay tëjee waxtaan bi tey
ba beneen yoon. ñaa képp ku la bëgg a jot tey yeneen chaînes yi nga xam ne li bëgg di jël laaj sa numéro tey ban numéro ngay jox pour la bëggee jot daal di lay jot. waaw si 77 ngay def. def 892. 32 51. ku ma ci woo jot ma ci. te boo ma ci woowee ma wax ci lu àddina yëpp di dégg. nga xam ne bu lamb yi jeexee dañ ne pourtant Ouniang waxoon la ko. boobooy nekk suma numéro. ok jërëjëf di am mbégte ak contentement di leen dalalaat ak ñaar incha allah rabbi lu combat di gën a jege si ñuy dem di ko jël mu daal di wax li nga xam ne tey moom mooy analyse yi nga xam ne pertinent lay doon kon ñaar di la jox dig day bu gën a yoon incha allah jërëjëf.